jërëjëf alousas no ngi jaajeufal señ mohamadou kara nou reyni diko ñaanal yalla yalla jappalé ko taxaw ko bu baax amin ci bëgg gi mu bëgg señ bi ak fim ko tek ak bayyi xel gi mi bayyi xel señ bi ak saytu ngirëm yalla nako yalla jappalé amin señ pap laaj nga laaj bu yéme bu reuy bu doy war muy kan moy señ touba ci ki may déglu mu bal ma ma léral ko ci li nga xamné ñaari fan lay doon té bu ci nek nit ki man ci ték loxo bu dé kan moy señ touba bu dé tarifal ko man nga né señ touba ahmadou bamba la tuddu ahmadou bamba di doomi señ morante seli ak soxna jaratullah ma maryama busu mi nga xamné ku né xam na ko ak taxawayam gane jamono mbacke bawal 1852 wala 53 ba 55 ndax lay sa tarikhu kama kan moy ki nga xamne mo sañ ci daru salam ci dessas sañ ci touba ci wessas dem ci geej ci jeysas lolou moy lan lolou moy ki sañ ci touba ci atum ci daru salam ci 1304 ci hijriya mom la ko sañ ci wara don 1886 wala 84 sañ ci touba ci atum wessas de 1306 dem ci geej gi 1313 moy ahmadou bamba koku moy ahmadou bamba dafa am ay tour yu bari ahmadou bamba khadim rasoul abdullah abdul khadim ahmadou bamba nak moy takandere bi ahmadou bamba moy takandere bi mom lañ nane domi seigne mourde seli di way magam di way rakam di wala bokal khadim rasoul moy mission bi mission bi nga xamne mom moy jëm ji abdullah moy xel abdul khadim moy ru abdul khadim lako yalla tuddé abdul khadim moy ki kimlé al ibadatu wal khidma jaamu yalla ligé rasoulay ba waxna samaytani qat'an bi abdika al khadim ya man yaqudu li busharatin tadu yalla ma tuddé abdul khadim abdul khadim mom ngir nga aksifa da ngay ñew ci bu jëk bi ma wax lék moy khadim rasoul dara jala jo xamne tur la wo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala moko tanal wax yonnati bi alayhi salatu wassalam ku bari ay khuddam la ñukoy liggeyel bokku na ci ñi ci gëna rañ ñu ko ñu wax anas ibn malik amna ko ñu hasan ibn sabit amna ko ñu wax ka'b ibn zuhair ci ñi ci gëna siiw gën ci rañ ko mom nak bimu joge dafa am ben yitte bu may liggeyel alayhi salatu wassalam batay bokku na ci turam yi koy woyé muy khadim rasul baye teewul be lay ras muy abdullah muy ku fété wo jaamu borom nga xamné bimu feñé jamono ci 1852 53 ba 1927 musufé fat waxtu musufé togn musufé moy yalla musufé togn nit musa fayanto kuko togn bal na la lolou ben la ci daraja yoyu nga xamné amé nako moy ki nga xamné nit mo la waxé musul tim xam nga juroom ñaar fikete ak juroom nga dund ko muso tim amul ben bis bu musa tim te amulon jot ndax li tambalé ci ñeen fukki atam ba ci juroom ñaar fukki atam nga xamné diru fan wér ak ñet ci loxoy nasaran bi la nek te monsieur sou djeli seigne moussa ganane monsieur fula djef bam fat waxtu bamou tim du juyo ak boromam bamou xey fatte wa touba kon musunu ko meuna tek dara wala ñu djef ko ci mom ba tax mu meuna fat waxtu wala mu fatte ak njabotam moy ko xamne it lima la xal leg muy abdullah mi nga xamne wete jaamu borom subhanahu wa ta'ala nek abdul khadim motax mu wax ne man may jaamu yalla bi legge rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga xamne kon jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala ak liggéeyal yonnati bi alayhi salatu wassalam moy ki nga xamne dafa ñew ngir tajjidit moy yeesal sunna yonnati bi alayhi salatu wassalam nga xamne sun borom daf ko tan ngir mu ñew yeesal li fi alayhi salatu wassalam bayyo ndax bi mi ñew dafa wax ne dafa fekk sunna yonnati bi alayhi salatu wassalam rap yoonu gaay yu bax yi far gaay yi ngir top gi nit ñi top bi da ak ci xaan mu ñew nak wax ne lil mustafa nawaitu may jaddidu sunnatahu alghara wa inni ahmadu dama ñew man ngir fasiyene yeesal sunna yonnati bi alayhi salatu wassalam buma kenn jorté ba kenn jappé ma kudul kuy liggéeyal alayhi salatu wassalam ndax kuma jorté kudul kuy liggéeyal yonnati bi alayhi salatu wassalam man may kikoy liggéeyal comme nima yonnati bi alayhi salatu wassalam tanné ko xamné nek gima nek diko liggéeyal nakari na lay may kikoy liggéeyal comme nima yonnati bi alayhi salatu wassalam tanné ngir ma diko liggéeyal mu ñew nak ngir donu nit yonnati bi alayhi salatu wassalam nga xamné dafa nek dafa donu yonnati bi donu go xamné donu biir la donu koy donu biti lakinahu warisal mukhtara fi amalin wa fi maqalin wa fi khuluqin wa fi siyari dafa donu yonnati bi alayhi salatu wassalam ci jëm
muy doxine ak jëf don nuko ci jikko alihi salatu wassalam nga xamne amul genn wute mom serigne bi ak yonnati bi alihi salatu wassalam le serigne bay jaxat nanko doxine may so doxine waxine may yow so waxine jëfine may yow sa jëfine ngiram nga tek sa tank ba nga xamne amul benn wute lo seen serigne touba diko def ba muy diko diglé moy li yonnati bi alihi salatu wassalam don def ak li yonnati bi alihi salatu wassalam don diglé moy ki nga xamne nit mom cheikhou khadim moy ki ni tuddé karamatu jinsil aswad moy tedd ngay nit ku ñuul sagu nit ku ñuul moy cheikh amadou bam xamna huwa al-karamatu wal-faqr wal-jamal bihi az-aswad al-ma'dum nga xamne moy ki nga xamne bu tekkone nit ku ñuul amna lu mi sago diko tutero ci l'islam day jël serigne touba ndax sagam ci melo lutax mune moy ko xamne moy njit li nga xamne bu fekkone amul benn taxaway bi ci diine l'islam wala wenn melo yi day melni l'islam du am ndam li mu am ta wasaro ci fiñuy tuddi asaw jan ci nit ku ñuul moy ki nga xamne it lam yadri insu mislahu fi ma hawa wal kullu hara li shay'ihi al-maktub moy ko xamne kenn musla xam ku melni mom nga xamne lu kenn waxon na ko seigne pam ci magal gi mané dem nga fune deg nga lu ne waye nopp musul deg ko melni seigne touba nga xamne musu kenn benn nopp lu ne bu nopp ubeku musul deg ci aduna ku melni mom mu di ko xamne kon dafa ñew ngir yeesal sunna yoni tima ali sallallahu alaihi wasallam bu ne ci côté bi li ma la wax moy ki bok ak ñi melni bu ne ci côté bi nak moy ki ñew taxaw ngir yeesal sunna yoni tima ali sallallahu alaihi wasallam nek abdullahi wa khadim rasul waxit ne nazaani min al wara baakhir khadim allamahum bi anni abdul yalla ci bopam moma sepp ci nit ñi tegg ma fe xamal leen ki moy al abdul khadim moy ki boole al ibadatu wal khidma nga xamne fi ne li gëna ci ay turum moy abdullah wa khadim rasul moy ki wété wo jaamu yalla borom bi subhanahu wa ta'ala ak tag yonnati bi ali sallallahu alayhi wasallam wala leggeel yonnati bi ali sallallahu alayhi wasallam ci melaw mu wara mëna doon moy ki nga xamne it guddiyam beccëgem leppam ali sallallahu alayhi wasallam lako jox nifali wa ibghai wa fawsi bilaghan bi kawni khadim al mustafa tatabayyan samay guddi samay beccëk samay yëngu sama dal mi ngi feñ ci nek gima nek khadim rasulullah sallallahu alayhi wasallam lolu lan la ci woné it serigne touba moy ki nga xamne suñu borom dafa bari kawtef manam dafa nek ko xamne melo wi ko yalla jaglel ak dox yi mi dox lepp day delu ci bir l'islam nga xamne amul ben tankam bo xamne genn na li yutu da sharia wala ben tankam bo xamne genn na li wote ak la li sallallahu alayhi wasallam andi won banaytu ta'ati bi ittiba'i bi dhikri wa sunnati wal ijma' sama mbir ci ñett la ko tek lumay jëf alquran lay doon hadith yaronte bi alayhi sallallahu alayhi wasallam al ijma' li borom xam xam yi soxal ba necca ci yoyé lay nek waxtu nek seigne touba moy ko xamne it ci melaw mom lañ wax seigne touba nga xamne batu seigne touba nga xamne mom gi mu mom touba ci batu wayfal ni rek ci nit ki deglu nga xamne ko bari ay tour la nga xamne borom touba khadim rasul ci amadou bamba nga xamne ben tour bu nek daraja la fi ne tay bo doon indi khadim rasul tabakhat yi ngay jegi pour nek ci da ngay nek al khil wal hib day nek kharit yonnati bi sallallahu alaihi wasallam nek soppeb yonnati bi alayhi salatu wasallam nek khalifam don nako zahir don nako ci batin bu boba nak lu neex yonnati bi mo lay neex lu la neex moy neex yonnati bi te defena egg na ci giñ lol aqsamtu billahi anni lin nabi abada khilun wa hibbun wa ma abahu yaba giñ na ci yalla may kharit rasulullah sallallahu alaihi wasallam may soppem lepp lu ma neex mo neex alayhi salatu wasallam lepp lu ma nakhari mo nakhari alayhi salatu wassalam lolou len la ci seigne pam len seigne danna lolou len la ci mais yaang may wax digeunte yoonte bi alayhi salatu wassalam ak cheikhul khadim radiyallahu anhu mais pour ñu gëna xam deug deug cheikhul khadim ndax nit mëno teub rek nga nek mak amna fo jaar nu bal ma ci waxin bi ci walu ci zahir bok ci zahir ndax yoonte yi sax jaar nañu ci ndaw kenn ku ci ne da ngay nek ndaw mag am fo jaar ci jaarim mais cheikhul khadim radiyallahu anhu xam xamam ci fi mu jaar ci walu njang ndax waxuma wilaya ga liko yalla def ak fiko yalla moñi ak liggey gi mu liggeyel borom bi subhanahu wa ta'ala liggeyel ko yaronte bi alayhi salatu wassalam mais amna fu mu jaar mom cheikhul khadim ci keur way juram mam mour and salif ba kérok muy sos dara ci jaarine bobu ci walu ndaw ba kérok li diko dikkel mom kon ba tay yalla ci première question mi ngi ci cheikhul khadim lolou khadim waaw benen façon bobu neena la moy domi seigne mourante salif seigne mourante salif moy qadi ladjor di domi mam balla aisha mam balla aisha di domi mam maram seigne fallu daan wax ne bo len aksi ci mam maram man ngeen ci moy seenu madinan te bo topé silsilé bi day dem ba ci yonnati bi alayhi salatu wassalam ak soxna jaratullah mi nga xamne kenn ku ne xamna lim dund ci aduna lim gatte mi fan wera tak ñet ak liggey bu reuy bi nga xamne mom la liggey bim tolle ci jang dal ci jang mbacke la gane jamono bim tolle ci dal jang way juroom moko jangal mu seigne mourante sa moko jangal dañ moko dalal alquran ni jaayam seigne mbousso be jangal ko ak samba tukulor ka sa mam la samba tukulor ka ñoñu ño jangal ka ma jurdi
waaw ñoo ñoo jangal cheikhou khadim seigne morante seigne way juram serigne moussobe nijaayam mi bokk soxna jaara lepp ak jëmmi sambatu klorka way juram yar ko bokku na ci melo yoyu soxna jaaratullah serigne bashirou mbakki dafa net ci minnal baqil khadim waxane soxna jaara kana turbi awladaha bil muru'ati wat taharati wad din daan yar njabotam ci diine ak bañum rus nga xamne ci telu yar gogou serigne bashirou neena serigne soxna jaara da daan wax serigne touba nan ko min da abisalihin khiyamul layl gaay yu bax yi liñ leen nawé won moy taxaw guddi dinafi la loola la serigne touba téla dégg ba bu guddi massa jot bobu serigne bi dala gu jang ci waxtu juroom ñaari ata mutu ci lay fanan ci atib ba fajar dinafi la mom serigne touba loolo ibnu mualla andi nako saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sabati ya nga may wax ci ndaw cheikh khadim nga xamni ci juroom ñaari zahir bobu dala gu jang juroom ñaari atam ci zahir dégg gim dégg soxna jaara nan gaay ñu bax ji guddi daw ñu tedd nelaw la serigne bi téla dégg ba bu guddi joté bu nit ñi tedd nelaw mu taxaw ci atib mom serigne bi na tem ba fajar di dinafi allahu akbar nga xam do la dan def ci bobu juroom ñaari at ci lay wara tollu biñ joge mbacke dañuy ñew dekk buñuy wax ndia moy xuru mbacke lu upp ci ndaw señ bi ci zahir fofu la ku tedd ke def cheikhul khadim ginaa biñ joge ndia ñinga demone dekk buñuy wax salu te modi fi di proxante nga xam fi la soxna jaratullahi mamadou yamba bouso wacce ab liggey ñu denj ko fofu ci proxante mu takko way juroom nga xamne du taggo ak mu waxtu nek nga xamne ci waxtu ndam bi mi am fukki at ak ñet ki jëk tagg serigne touba nga xamne moko jëk way mom lañ wax serigne mamarkan dingiray serigne mamarkan dingiray jihatal na cheikh omar fouti tall subhanallah ta cheikh omar fouti tall mo jëk annoncer mom ne ki mom jamono ahmadou bamba lay do mom cheikh omar fouti tall mo jëk yek ñew serigne touba ba tax mu ñew mbacke bo ñewé mbacke bo ñew da nga fekk de téel buñ tuddé ko dikku cheikh omar fouti tall mbacke cheikh omar fouti tall mo bimu démé makka def ay xalawatam sun borom won ko leeru touba bim laaje ko mom touba sun borom da ko xamal ne ki mom touba moy mom jamono moy ahmadou bam kene bim ñewé gis seigne mourid seri da ne ko yow yaay doon baye ki mom jamono bim gisé soxna jaar da ne ko yow mi yaay doon baye way juru ki mom jamono seigne mamarkan mom nak bimi tag seigne bi ci bobu fukki at ak ñett la tollu ci ndawam daf koy tag ci momit ci melo yoy innal khuruna bina sunya asimatihim fi rahatayka ma'aliyan qadu ma'a hadha la ahmad bamba kana waliduhu bahrul ulum namir al ma'i mawruda ko way lolou seigne mamarkan dingray moko way seigne bim ko koy way ñat at la fukki at ak ñet la seigne bi 13 ans waaw muneko yalla dojale na roy bindef yeb innal khuruna bina sunya azinatihim azimatihim fi rahatayk fi rahatayk waaw manam mbollem nosib jamni yalla nos nako ben seeni bakkan tak ci boom tek ko ci ñaari tenri yow ahmadou bam dana bo xamul kima lay wax nak hada la ahmadou bam ba kana waliduhu bahrul ulum namir al ma'i mawruda baye moy geedju xam xam nak seigne mour ante seli ku ne xamone université bi gënon reuy ci jamonoom moko yoron ñu bare bari jangé nañ ci daari seigne mour ante seli lolu ci fukki atam ak ñett ci lay toll nga xamne diiru fanwéri atam nga xamne man fa joggé ñew dekk bu ñu wax patar ndax boy juroom dafa nekkon khadi lat jor ci ko atel motax du taggo ak mom fu mu jëm seigne bashirou neena diiru fanwéri at seigne touba du taxaw dara du taxawal dara dafa top ci ginaaw way juroom nek ci ndigalam waye mu téle yéme ci xam xam ndax ci biir jamono yu way juroom biir daara ji serigne touba waxuma la dem bay jangale ba nit ñi diko janglo waye yegg na ci biir daara ji di talif téré yo xamne serigne mor da koy jangale ci biir jamoto te serigne bi moy talif téré yi serigne bi mo koy talif ci wax ñukoy jangale ci daara ji ñukoy jangale ci biir daara ji nga xamne boba demagul sax ci ben as bi wote gul yoon wi boba ala arba'in adamanta min samani siba ala al-ilmi wa ta'lim wa zudi wa nuski fete wo jang ak jangale ak deddu aduna ak jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala waye mu nekkon ko xamne ci waxtu ndaw mi ñim jamono tel dafa télé yéme yar bobu ko way juroom doon yar seigne mourid seigne xam nga bay khadima jaxati kala nga xamne ñi jang ñi rew mi nekkon na ñi ci raw ci jaarut ni melor taalif na arut mo khadima jaxati kala bindu alquran wa bay khadima ci deg arab manam xam xamu grammaire daf ko xamoon seigne bi daf daan dem di yobbu ay mbindi ci mom diko top dafa mujju mom bay khadi wax seigne touba ta bobu waxtu ndaw la khat kunta ibnan fasirta abba khat kunta tilmidan fasirta shaykha mak seigne mor mi ya doon sun dom legi yaay sun bay te bobu señ bi wote gul bay xabe ko bind mak señ bi ya doonon sunu dongo legi yaay sunu señ dan na man jan maladan mafaran maw'ila alwazara ma ulu inda hulul bu'si wal bas bay xabi mune na ngeen xamne wëru way jamono laq way nit ñi muccu kay minde fi moy doomi mo ratta señ ta xadi tollu na ci xam xam talif na aw fu tollu ci reey bari xam xam waye dafa egg ci ne minni li ahmadou bamba
atariki nasi khayral ilahi fa amsa sayyidinas ma jël sama bataxal bi jëme ko ci ahmadou bam moy kan ki bayyi mbollem luddul yalla deggmal yalla ba yalla def ko muy sangu bindef nga xamne garati daraje yoyu mi ngi koy lambo ci kanam way juroom mi nga xamne bobu mi ngi dunu mu serigne monata seug ndax way juroom digeentel na genn aduna ci as bo xamne serigne bi nekkul mag bu baax waye and nak way juroom di fanwerel bi ñu joggé patari té ci cirque digënté yoy limi xatra patar bobu señ bi ngi ci geussu xam xam ak diko bëgg nga xamné de nga xissab nar bobu ñu tuddé Hassan Cherif nga xamné señ bi daf ko amé lon ñett dërëm ngir ñett téré yu ko doon bindal jamono bobu señ bi mënta joxé ñett dërëm dafa and ak señ ma Samba Diop Sam and ak Mam Thierno Ibrahim bo démé ci nufsatu tarixiy di wër kadior ak bawal di jaay téré bi nga xamné Kamil bopam la bind diko jaay ngir ñett dërëm Kamil bi kenn jëndu ko nopp di rétan señ bi tek ci waye téwul mu muñ loola bi way juroom joge fofu ñew dekk bi ñu wax mbacke kadior bobu la dior señ morane sel du bokk ak mum dekk bi mu nekké kër amadou yalla dafa dem nek patar bi mu nekké souguer mu dem nek mbacke kadior mbacke kadior ñaari at la fa señ morane sel def mu nek ak señ bi señ bi yor dara ji señ bi jangalé señ bi tektal mbolo mo koy lijeentil way juroom yitté ji mi am señ touba ci bopam moy dem bindi kamil leg leg diko wéccu la cey bayiko mu ñew diko jox way juroom yi necc wétam waye téw li way juroom nek xabi nak dara mësa bayiko ci kër wuur yi señ bi jëfëndiko lolu motax buñu dañ joxe misal ci sam ak ragal yalla buñ koy joxe ci mom ci waxtu ndaw manam lu jugi won ci bur yi musuko jëfëndiko señ bi diko jëfëndiko señ bi bu nak yi jogi kër bo soow ma cey bayiko wala laax ba wala meuma cere juñ ko def wala laax bi señ bi duko mus man cerno la yalwan lo borom daru te bu ko yalwan lo danan ko wuri aduna yi sen ciololi ci ni fuñu jëm bu faaw bay khadimi fi ci pil lako señ touba jité no mom motax mu nekkon señ amar fa khadi amon lum jappon ci señ bi ngam ngin fi defon te señ bi señ mo rasul jité loko julli bay khadi dafa togo señ mo hadith ba yagg señ bi wax señ mo rasul wax hadith bu yeme ci waxtu ndaw ma señ bi don doxé señ khadi ma jaxate nako bindal nako ndax wax ji reyna ci man mu nako wal ahmadou sama dom ji ay señ bi bay khadi fim wëru sakke dim wëru dafa dag ben bantu xat rek sanni ko señ bi nako sot ko def ko khalima bindal ma ci wax ji señ bi ramba tolok mom nako buma amone ndigal damay wuti genen khalima bam genné señ mo rasul daniko waxuma la bindi ci batum xat waye man na bindi ci barama allahu akbar waye jëmmi sakketu jambor wi nga lalte momoko lolou la fasiyene wutala la ilaha xamne ci melaw sam ci li ci waxtu ndawam la tele incarner li motax qadna la waxta siba ma jazal kubara ya habadha kibarun lahu kasasar te li gëna yemi moy ni melaw ndawam mel non la welaw maga amu ben wut akla lolou lay lan la ci te kérok bi way juroom genni aduna yi ci mu tollu ci fan wérat señ touba mo am lo xamne lu yemi la moy way juroom daf ko nungul bi mi genn addu daf ko batale talata yi mi genn addu señ bi tok na ci bop bi jang kamil alquran mam egg munako dama lay denk dama ragal yett rek la bëgg moy sa bokk yi sant mbacki dama bëgg ñu am teranga fima jëm ku fa ragal la te yow la fa yaaka señ bi nako ñom ñepp danan son danan tedd te duñ son ndax ma leen koy liggéey yow nak li ngay ragal day melni mbott mu joge ci tatunda tabbi ci deg fu sa ru wacce ma tegle ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam.